léegi nag bu ñu waxee loo xam sab dégg aggu ca da ngay def ni jaam bu sell ba defoon Abdul dafa ne wax wàllu wi dégguma ko ndax man laa waaye itam ñoom la ñu nag waaw loolu mooy li si ne wax wàllu wi dégguma ko man laa waaye ñoom lañ kon jaam moom kenn moo yeyoo am ay jaam mooy borom bi subhanahu wa taala waaye kilifa yu baax yi nekk ci réew mi yàquñ benn yoon billahi lazi la ilaha illa amul kenn ci koo xam ne li mu am tey ci woy wu rafet li mu am tey ci manoore li mu am tey ci ngërëmalu yàlla ak rasulullahi xam ngeen ne topp bakkanam may ko dagg bakkan gas ko suul ko waaye maanaam dundal yàlla tamit dagg sa bakkan gas suul waaye dundal yàlla newuñ woon seen bànneexu bakkan dañoo jaayanteeg borom bi subhanahu wa taala borom bi fay leen boppam moo tax jaam ñi tam amuñ sago ci ñoom boo gisee ñuy sukk di raam di watatu di jooy di joxe suñu alal parce que sëriñ bi moo liggéey loolu ci boromam jëkk ñu di ko defal moom fi mu tolloon ci borom bi subhanahu wa taala foofu la jaam ñi toll ci moom kenn du jiw kaane am sukar déedéet munta ne kenn du jiw sukar tam am kaane kenn ku ne li nga jiw ngay góob nag kon loolu mooy li ci ne kon Cheikh Moussa jaam bu sell la Cheikh Moussa dundam barke na Cheikh Moussa dafa saxoon ci di wax lu baax di ko yéene di ko jëf ak taqoo ko Seydina Aliou de loolu la ñu wax dee leen di yéene lu baax di ko wax di ko jëf te taqoo ko nag waay ku yéene lu baax di ko wax di ko jëf taqoo ko lan mooy sa pay bu dul ajana ngërëmalu yàlla wax lu baax yéene ko di ko jëf taqoo ko xaalisan li wajhillaahi kon bokkaalewul boromam ak tus waaw te foofu nag la woo ndaw ñëpp kuréel la boo xam ne mooy ànd bokk baax ànd rek bokk baax ànd rek bokk baax maarifatu billahi nii rek la wax lu baax yéene ko jëf ko takk ko loolu mooy maarifatu billahi bokkut ak maarifatu seytaane yàlla ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal foofu ku la gën a xam yàlla moo la gën a ragal yàlla waaw moo tax kay ñu naan ndax ñi xam yàlla est-ce que yem nañu ñi xamut yàlla ñu naan déedéet bokkuñu waaw bokkuñu moo tax mosuñu yàq ci àdduna fi lu sell lu set lu tege ci yoon lañ ñu jox te nag jële ko ci seen borom subhanahu wa taala yàllaa leen xamal directement ñoom ci barke muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nañ bàyyi xel bu baax laa ilaha illa bi ñu jox muhammadu rasulullahi sëñ Tuubaa wooyee na ko nu ne ama daamu zikr fa wa akbaru min kulli ma kana muridu yuksiru qad qulta zalika bila israari wallahu bali bi zawlin kaan wax na ko ci biir Masaalikul Jinaan moom leerale na ko nu ne tudd yàlla mooy fondement wilaya waaye ku ko bañtee au degré de l'égarement uskuru qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuub yàllaa ñu ko sant fazkuruni azkurkum tudd leen ma fay leen kon dee leen di wax laa ilaaha illallaah fu ma leen rusa rey bu leen ma fa rusa tudd man yàlla dee leen di wax laa ilaaha illallaah bu ngeen taxawee bu ngeen toogee bu ngeen tëddee xay sukkuntu nekk fu ngeen nekk wax leen ne yàllaa yàlla ku dul yàlla du yàlla tawhid boobu nag mooy tawhidul ilahiyya wa ba dafa tawhidu wax naa ko léegi waaye afdal ulumi bil iqlaaqi tawhidu rabbina la tifaqi wa ba'du tafsirul qur'anu summa hadisuhu alahu daymaani waaye dégg ngeen sëñ Tuubaa ni mu ko waxee kon mooy principe actif u nit principe actif u nit maanaam digganteem ak boromam mooy mu am tawhidul ilahiyya parce que principe actif mënul ñàkk ci benn jëmm lan mooy principe actif u doomu aadama mooy boppam nit mun naa dund te du am tànk di mun naa dund du am loxo waaye mun ta dund te amul bopp kon principe actif u nit mooy boppam ça kon noonu la mel suñu diggante ak suñu borom mooy tawhidul ilahiyya maanaam daanaka def rek te yàlla tax may wax ne lu yàlla tax jaamu yàlla waaye lu yàlla taxul kat yàlla du fay di ah noonu rek la mel lu yàlla taxul yàlla fayul waaye lépp lu yàlla tax nag loolu jaamu yàlla loolu nag maanaam faw nga takkook sëriñ bu mat sëriñ sëñ Tuubaa bind na ko ci uqal bu kaw ala salatem waxti sëriñ bu mat sëriñ yam oo bi taqwa xusuusan nafsi yooyu la man mi la moo la saliyat leeral na ko lépp la leeral waaw dëgg ak yàlla seetal na yoon wi moom amul taas taqul dara fenn kooku moo yar Cheikh Moussa Cissé waaye njàmme bi mu wootee itam ci loolu la woote te tey yàlla kum àndal ak kum noonu boo leen xoolee teel leen a xamee Musaylimatul Kazaab de yàlla àndul ak moom yàlla Muhammadu Rasulullaah la àndal Birsis yàlla àndul ak moom Buxtu Nasar yàlla àndul ak moom Balaan yàlla àndul ak moom waaw yàlla Muhammadu Rasulullaah la àndal ak ñi nga xam ne ñoo nanguloon yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaye gis ngeen jël benn Makkatul Mukarrama ci Muhammadu Rasulullaah il a été traité de tous les noms d'oiseaux noonu lañ wax Muhammadu Rasulullaah Muhammadul Kazaab Muhammadul Saa'ir wala qad qaalu kalimatul kufr wa hamoo bi maa lam yan wax nañ kàddu kéefar de waaye li ñu wax du am bët ba yawmal xiyaamati mooy lan du doon dégg mokk yàlla ne lislaam bi maa ko tëral suma bopp bu fayee fay itam takki feneen ne yonent bi doxalal rek doxalal yotalil jaam ñi amaa jimi kii wax waaw ak kii gàntal loolu man maa amee yooyu mbir waaye yow li ma la sant mooy nga jottali
yonent bi daj na lu de mbir Makkatul Mukarrama moo tax nga wooteel yàlla nga ne doo am ay contrainte nga ne kenn du la dingat nga ne doo sonn déedéet yàlla bindul jaam bu doy ñëpp bu doon maye loolu mu may ko Muhammadu Rasulullahi te mayu ko yonent bi il a été traité de toutes les couleurs à la Mecque Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag boo wootelee yàlla ne kenn du la dingat kenn du la xas kenn du la xañ ci jox la ngelaw li da ngay sonal sa bopp bàyyil doo dem boo ragalee itam doo ko yóbbu mukk defal li la sa borom sant te bàyyi sa bopp yàlla loolu mooy tawhiid defal li la sa borom sant te bàyyi sa bopp yàlla boo ko defee mucc adduna ak alaxira boo ko defee am ngërmalu yàlla la yàlla jox ci xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf nattu lañ koy xayma te balaa laa wóolu boo jox la mbir yi di nga muñ teesi ak nattu yi te jaar ci yooni mbër yi loolooy dëgg cey la mu am mooy cey la mu daj cey la mu am cey la mu daj xoolal Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba lim daj ci ay coono lim daj ci ay coono te dara waral ko budul yàlla yàlla ku dul yàlla du yàlla sonn lool na kàddu yi di jóge fu ne pexe yi du jeex ci biir noonu yi waaye tey yàlla yëkkati na ko ba mel ni jant te dootul laal suuf si ilaa yawmil qiyaamati nii la yàlla def ñi ànd ak Muhammadu Rasulullah kon nag nañ xam ne Cheikh Moussa Cissé dafa ànd ak Muhammadu Rasulullah noonu itam la ko boromam def kon nag ku ànd ak Cheikh Moussa Cissé sa borom tam noonu la lay def sa mujj du ñaaw mukk day rafet rek dana bon du tax mu won de déedéet kon ñun ñëpp nañ defar suñu bopp ba mu baax ñu jox yàlla loolu rek la mooy woote sëriñ bi Seydina Aliou Cissé loolu la bëgg njub rek la woote sellal déggu dëggal jub-jubal nii la Seydina Aliou Cissé toogee ci xilaafa Cheikh Moussa Cissé jële ko ci magam bi Alaaji Kéba Cissé njabooti Cheikh Moussa gépp a baax ñoom ñëpp am ngërëmalu yàlla parce que lan la dañoo tënku ci siratul mustaqim jëfe ndigalu yàlla yi bàyyi tere sama borom yi subhanahu wa taala sëriñ bi ci loolu la ñu yar moo ngi ci ru xam rek kenn dégg ko ci dara waaye benn kàddoom jàngal na adduna bi dafa doon wax na nit bu fekkee da nga ànd ak jaam ci dëgg ànd ak moom ànd bu sell wax ci moom bu jotee nga wax li nga xam ci moom ñeme ko te bu jeexee nga noppi yàlla bu la defalu li nga bëgg ci jaam ba nga àndal tam du la ci gàcc du la ci teg gàcc mukk ci adduna bi du la ci teg gàcc mukk ci adduna bi kon ànd dëgg mooy dëgg kuréel gi loolu kese la bu leen jombale seen bopp dara lépp lu baax yéen a ko moom bu leen gestu la bon nag def leen ndigal yi bu ngeen defee ndigal yi génn ci tere yi wala bu ngeen bàyyee tere yi mu dugal leen ci biir ndigal yi kon bu leen jëmbale seen bopp dara xam-xam ak alal amul dëkkuwaay kër gi ku fi génn am alal kër gi ku fa jógee doo am dara déedéet ku ci fas jom takk sa ndigg mel ni gaañu alhilmu wal maalu la daar amul dëkkuwaay déedéet amu ko fas jom takk sa ndigg rek jaayante kese jaayante du yomb mukk ci àdduna bi kenn du bëgg lu baax te sonnaloo kilifa ga dafa ne bëgg dara ut ko amoo ko jafe na waaye bëggoo mbir ut ko am ko itam jafe na bëgg dara ut ko amoo ko mu ne dafa jafe waaye bëggoo dara ut ko am ko dafa jafe wax na dëgg kay bëggoo dara ut ko amoo ko am ko bëggoo dara utoo ko am ko dafa jafe bëgg dara ut ko amoo ko dafa jafe kon nag nañ xam ne ñun ci liggéey boobu lañ nekk nañ xam loolu bu wér jaarul yàkkamti nag soxlawuñ quantité bi qualité bi la ku dëkk wuy si ngir yàlla na baax ba dootul mun a bon na tekki dara na munal boppam munal ay bokkam na addunaam jag alaxiraam jag loolu mooy woote Cheikh Ahmadou Bamba mooy woote Abdou Khadir Jilaani mooy woote Cheikh Moussa Cissé mooy woote kurul rijaalullahi amuñ ci xaj ak seen ñun parce que ñoom ñëpp ay góor yàlla lañ tam ay ndaw yàlla lañu kooka ku taxaw tey maanaam daanaka di wax ci moom dara di ko tag fii ci ay baat da ngay sonal sa bopp rek waaw yoon wu yaatu te leer ab xorndom bu tëddee ci digg yoon wi du tee ko ëpp doole bu ñooy jógee ko jàll loolu mooy li si ne wax na ko sax l'éminence des grands hommes lucides ne saurait être abaissée ni par la jalousie des hommes de science ni par l'ignorance des gangsters de premier ordre mentionné na ko ci biir Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa bàyyiwul dara wax na lépp kon nag bu ñu li xew nii ci réseaux sociaux bu mu ñu bett bu mu ñu tee nelaw déedéet amul benn problème li war a am mooy am jeex na takk waaw nañ leen ànd ak ñu àndal te dayloo leen te di leen déglu te def leen ay kilifa nit dafay am kilifa dafa baax ci doomu aadama garab gi am kilifa sax bokkul ak garab gi amul kilifa njariñ yi duñ benn garab gi ngay romb ci mbedd mi xam nga amul kilifa bokkul ak garab gi nekk ci biir kër gi même buy faj aajo sax bokkuñ ni ñu koy faje nga la ko wax parce que bi amul kilifa moo tax waaw bi am kilifa ko ëpp njariñ foofu noonu lay mel ñii daggkat reen yi xam nañ loolu doon nañ leen góorgóorlu bu baax bay suñ bopp sëriñ si waaw parce que kat defuñ ci ñun dara budul maanaam daanaka def digal ñu diine ñu dégg ko ñu nekk kese loolu rek mooy seen mission ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax te gën a takkat laxasaay yi maanaam daanaka feddaliwaat couleur yi suñu diggante ak ñi nga xam ne ñu jàpp yóbbu ñu ci yàlla jaayanteeg sëriñ bi ci liggéeyal ko
baax a baax te xeeb suñu bopp ci biir dañ koy defal loolu bu amee rek lépp dana baax Sëñ Tuubaa jàng na la lépp bàyyiwul dara Cheikh Ahmad Tidiane jàng na la lépp bàyyiwul dara Alaaji Malik noonu Seydina Limaamu Laay noonu Cheikh Ibrahima Niass noonu Mawlaana Cheikh Moussa Cissé noonu góor gi Ahmed Dem bu Soko ñoom ñëpp noonu kenn xamul ni mu toll ci àdduna bi te ñëpp a làq ngërëmal yàlla fañ tëdd de duñ fa wet de waaw duñ parce que dañoo jàppoon dëgg te bay caaxaan ba xëy doon dañ doon am ko nag seen borom moo leen ko defal comme naqari da nga koy wax yàlla ki mi ko def rek parce que maay def lu ngeen dul xam te lu ma neex def kon dëgg du bokk ak caaxaan mukk ci àdduna bi daganal lu dul dëgg du tax mu dagan ci kanamu yàlla waaw du tax mu dagan ci kanamu yàlla yàlla dëgg rek ay dem ci moom te ku fa nekkul dafay bu jaam loolu mooy liggéey bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf